bisimilah barke borom Tuubaa kon ni ñu ko doon tàmbalee liggéey bi nga xamante soobu léegi daanaka dem nañ ci wàcce kaamil bi biñ ci jugee dem nañ gis Cheikh Ndam Sayfu mu dox liggéey bu am solo ci leeral cëslaayu bés bi ak ni mu doxee yëpp da mel ni ñi ngi taxaw ak ñaari jëwriñ yoo xamante ni miin nañ leen ci waañ wi kenn ki ci sëñ Ñomre Fall nga xamante ni fii ci kër Serigne Ndam Touré mboolem lu jëm ci waañ wi dañuy miin xar kanamam bu baax a baax. ki ci toppit gis nañ ko mooy sëñ Aleka Kamal nekk koo xamante ni daanaka mooy miin nañ ko ci kër gi mbooleem daanaka lu ñu dox ci kër gi lu ci ëpp moom loxoom ma nga ci biir ba tulagu sax bi ñu jógee rek gis ngeen liggéey bu rëy la ci dox ci biir loolu dañu njëkkee sëriñ ñoom rek bis bi nga xamante ni mooy 28 décembre bi ñu nekk yéen ngeen nekk ci waañ wi jiite waañ wi tey xetme gi nga xamante ni nekk ngeen ko ci waañ wi daanaka ni ko nit ñi taxawee ak mbaana yi nga xamante ni def ngeen ko ak daanaka mboolem yi nga xamante ni ñi ngi ñëw te ñëwagun nan ngeen taxawee ak ci wàllum bernde ma nga xam ne képp ko fi ñëw dina berndaw ba daanaka dina sant bu baax sëriñ bi. waaw ñoo ngi leen di ziare bu baax di ziare mboolem soppi Serigne Saliou yëpp ndax bu ne le 28 décembre mboolem fu soppi Serigne Saliou nekk rek di nga ñëw ndax am na ñoo xamante sax xam naa ne ñu sëgul te ñoo ngi jóge fu sore sori waañ nag jël nañ si ay matukaay yu baax ndax tamit tam ànd na seq nañ ko ay jëwrin te xam naa ne tamit tam xéwal yi dina taw fexe lool ndax wax dëgg yàlla gaa yi yee toog góor yàlla yéem fi ne ñoo ngi si wàllum café yee ak wàllum meew yaag yooyu ndax tamit tam murid di fa am ne dañoo war a di lekk lu neex tamit tam boole ko di naan lu neex ndax sëriñ bi moo leen liggéey lépp waaw ndax wax dëgg yàlla soxna yi nekk nañ fi tamit tam xéwal yi tamit am naa ne dina gën a doy na lool waaw ëpp sax la ñu wax waaye nag bëgg na murid bi ñëw daal bu ñëwee dina xewlu ndax wax dëgg yàlla bisub sëriñ Saliou la te ñu si siyaare sëñ bay bu baax wakkaanaa xam ñoo koy siyaare bu baax ndax lii dañoo am na solo ndaw la waaye tamit tam ku dëgmal sëriñ bi la te ndaw nag bu dëgmal sëriñ bi ndaw lu bëgg lu baax war nga see topp wax dëgg yàlla suñu xol sedd na lool ndax ni nekk si waañ mi dindam samay rakk nga fi samay jarbaat samay ñëpp waaye ku ma ne bisimilah nga jug kon loolu itam du saak njàmbar waaye tawfeex sëriñ bi la xam ne lu baax ñun ñëpp ko bokk kon itam ñoo ngi ñaan si barke Sëriñ Tuubaa ñu def ko ay déwén xéwal itam dafa gën a yokk wax dëgg yàlla ma kontaan nañ bu baax waaw jërëjëf baax na jërëjëf sëriñ Ñomre Fall comme ni nga ko waxee rek daanaka lépp doy na te gis nañ ni mbokk taalibe yi ñëw te fas yéeneen képp ku fi ñëw di nga xewlu bu baax baax ak mboolem li nga xamante ni daanaka ay benn la suñu Aleka Kamal man wax naa ko sànq bokk na ci moom dañ koy cëslaay sax sëriñ Saliou ndax it day topp sëriñ bi bu baax a baax ci barab baak lu ci aju fi ma lay laaj rek mooy ginnaaw ci waañ wi laaj nañ ci lu jëm ci sëriñ Ñomre jëmmi sëriñ Saliou ji nga xamante ni ñu ngi koy taxawal di ko defal bés bi ci cëslaayam ci ndaw ñi ni ñu war a mën a takkoo ànd gën a jëfal Serigne Saliou tey boo doon soññee ci loolu loo ci tànk. alhamdulilah bisimilah barke borom Tuubaa waa kay Serigne Saliou ñu ngi leen di nuyu baax te di leen siyaare di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi bàyyi ci internet bi nga xam ne moo taxaw ci bis bii muy le 28 décembre bi nga xam ne si dañu suñu jàmbaar Seydina Serigne Saliou wane woon ginnaaw fekki waajuram bu sell ba Cheikhul Khadim ñu koy màggale fii ci kër Serigne Ndam Touré gi Serigne Babacar Touré Wakana mu Serigne Saliou bi nga xam ne moom ku ko xam ko Serigne Saliou waaw ñu nga xam ne lii nekkul tey bi Serigne Saliou dund la yàlla dogal yàlla xit ko Serigne Saliou waaw nga xam ne man am moom jóge nañ fi ànd dem seet Serigne Saliou bulul benn bulul ñaar kon bis bii nekkul dafa bàyyi ba Serigne Saliou jógee fi rek mu koy woote da koy taxaw loolu lu yàgg si moom la ñoo koy ñaanal si baaxub Serigne Saliou suñu borom may ko gudd fan wér ko cëram bi nga xam ne Wakana bi nga xam ne mënoo jàng ba nga koo dàggatale mu bëgg ko lool suñu borom defal ko si ay tawfeex yu bare ba li tax borom xasida yi bi na xasida defal ko si mutum xasida si barke Cheikhul Khadim waaw mu mel ne Serigne Saliou moom ñun dafa mel ni boo ñu laajee loolu si ndaw yi moom ñu ñëpp dañoo war a maase góorgóorlu fu ñu toll ñuy defal ay ñaan Serigne Saliou ndax moom dañoo defal xaas waaw Serigne Saliou moom ñun dañoo féete woo ñun ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi waaw la daloon Cheikh Aliou Touré barikala si keppaar Serigne Touba mu ne woon Serigne Touba ni ko barikala Mbacke joxal ndaw ñi mag ngi dellu nañu moom bi mu ñëwaatee dafa firndeel loolu daan ni dafa fas yéene liggéeyal ndaw ñi ci Cheikhul Khadim waaw nga gis daara yi nga xam ne taxawal na ko ngir ndaw ñi képp tax ko jóg ñi nga xam ne te jaaruñu daaraam ñoo gën a bëgg Serigne Saliou boo xool loolu muy defaru baatin kon dafa mel ni ñun booy laaj Serigne Saliou daanaka dañoo àgg foo xam ne dañu xam si moom lépp bëgguñu di koy wax jërëjëf ñun nag mu def ñu tawfeex ba dëkk bari na ñoo xam ne suñu tuus àgguñu duñ fa àgg ala emu Serigne Saliou la ñuy wax waaw nga xam ne ñun dañoo yàgg nekk si keppaaram waaw di leen sant bu baax nag te ñaan bis bi ñaan yi ñu fi ñaan yëpp suñu borom jotale ko si barke Seydina Cheikh Saliou jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Ale kon dama def leen fegg soxna Bintu Xoll moom it min nañ ko ci kër Serigne Ndam Touré moom it day mel ni
kenn la ci léegi Soxna Bintu ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar te di la jox sa wàccuwaay di la wax ni nan nga gisee bis bi nga xamante ne mooy bisub Serigne Saliou waaye du bisub Serigne Babacar Touré mi nga xam ne moo woote li nga xamante ni moo di Wakana Haqqan. asalaamaaleykum sëñ bi Mbaye maa ngi lay ziar kon nag maa ngi commencé bisimilahi rahmaani rahim di eggale alhamdulilahi rabil alamina ndax bu ñu yàlla booleeg Serigne Saliou rek la suñu lépp mat kon jërëjëf Serigne Saliou sëñ Babacar Touré nag sant ko rek la ñuy def ñoo bokk menn maam ñu muy Cheikh Aliou Touré ñun nag ñu bëgg Serigne Saliou rek ba ñu duppee di xale ba naga ni man Serigne Saliou rek laa nooyee keroog bi ma wooyee ne ma bis du ma ne ko Mbàkke ma sa bisub xarit bi rek si na ma ne ko Touré luñ ci mën dinañ ko ci def ak luñ ci mën dinañ ko jéem ngir Serigne Saliou kon sëñ bi yàlla nañ yàlla eggalee suñu yéene te ñu liñ ko commencé ko nii yàlla nañ dem ba rek ay gileem fii ci kër Serigne Dame Touré jërëjëf ñoo ngi siyaar baax sant sëñ Babacar Touré te nii mu jugtee macha allah ndax ndaw lu jugtee lii moom dañ koy ñaanal rek yàlla guddal aw fanam ñu dem ba lii suñ borom ak Serigne Saliou mi nga xam ñu ngi koy jëfal ñu teg ci loxo ci barke Serigne Saliou jërëjëf kontaan naa. jërëjëf Soxna Bintu Xool yaakaar naa ni loolu leer na lool ci ay kaddu ki ñu taxawal nag ñoom duñ ko présenté yaakaar naa ni min nañ ko bu baax ci kër gi muy Baye Fall yaa ndey seen mi nga xamante ni bu ne daanaka lépp luy tàkk ci kër gi ci yëm ci wàllu mattakum ci da cee nekk koo xamante ni moo sasoo loolu lépp yaa ndey seen ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziar di la wax ne nan nga gis bisu 28 bi nga xam ne ñu ngi ciy ñaanal Serigne Saliou ak taxawaay bi ak fii ni ngeen nekk ci wur waañ wi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Serigne Saliou maa ngi lay nuyu la siyaare bu baax la jox sa wàccuwaay waaw man la soxna Ndeye Sène Baye Fallou sëñ Dame Touré dongob sëñ Dame Mbaye jànkatu xasida borom këll bi waaw man nag maa ngi juddoo Mbour ca dëkkub Serigne Saliou yàlla dogal na Serigne Saliou jébbal naa ko ñetti daayira doog a ñëw Touba gii daayiratul Seexul Xaddim sëñ Saliou moom lañ tudde woon jébbal naa ko ñetti yoon doog a ñëw Touba gi àggale sama liggéey fii ci kër sëñ Dame Touré kon damay sant rek ci bés bi di am mbégte ndax loolu moom wax dëgg yàlla ak cant mënu koo paase di ñaanal nag dongo yi nga xam ne ñoom lañ ànd liggéey bi yàlla kàttanal leen doole leen ba li ñu yéene ci liggéey bi yàlla defal leen ci loo kay seen njort ci barke Serigne Touba ak xasida yi sëñ Saliou da am mbégte rek ci taxawaay bi ak bis bi ndax bis bi moom bis la boo nga xamante ne bisum ñëpp la rawatina nag tuut tànk yi nga xam ne danoo jublu ci buntu àdduna tey sàkk lu baax di bëgg lu baax kon nun ñi nga xam ne noo leen féete ak mag doon seeni waaju dañ leen di ñaanal rek yàlla kàttanal leen nu fas yéene ànd ak yéen liggéey bi rek ci baaxu yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak xasida yi sëñ Touba yi am na mbégte lool jërëjëf sëñ Saliou. jërëjëf kooku mooy kon Baye Fall bi si muy soxna yaa ndey seen nga xam ne indi na ci lu am solo wax na ko moom Mbuur la dëkk indi fi daanaka wax ne jébbal na Serigne Saliou ay addi ay daayira yu bari yoo xamante ni daanaka yu am solo la kon foofu lay tënkee moo di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di defaat ànd ak yéen liggéey bi soo ba léegi wax nañ ko ni ànd ak yéen sànq dem nañ ci biir waañ wi jël nañ waa waañ wa nga xamante ni ñu ngi ci liggéey bu am solo di bernde waaj ñi nga xamante ni ñooy gan yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji su ko defee tey ñu ngi ci ahlu café nag ak li nga xam ne moo di was ñoom dañuy nekk di def liggéey bu am solo ndax boo jàng xas day faaw café gi mun cee ñàkk waaye ñi ngi taxaw ak sunu jëwriñ Serigne Babacar Touré bala ñuy dem ci moom dañuy ñëw si sunu jëwriñ ñu ngi lay nuyu di la ziar delloo ziar bu wér-wér laaj tur bi ak sant bi Baye Modou Diop moom Serigne Saliou Baye Modou Diop moom Serigne Saliou dafa mel ni lépp lu jëm ci wàllum was ak café day mel ni yaa féete côté boobu maanaam ñaata kilo café ngeen tënk ak ci lu jëm ci wàllum was ba nga xamante jàpp ngeen ni mboolem ku ne ci gox bi ak ñu bëgg dina mën a berdoo ci loolu. waaw ginnaaw bu ñu sante yàlla dañuy santaat Serigne Saliou bu baax di wax jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou di sant Serigne Babacar Touré mi nga xamante ni si ni moom moo ñu dimbali ba bañ am tawféexu mën a ñëw di liggéey ci bis bi ndax ñun kat ay liggéey Serigne Saliou rek moom moo ñu ñor dara ñoruñu lu dul liggéey Serigne Saliou ba fépp fu ñu dégg fu ñuy liggéey Serigne Saliou rek wala ku ñu fa woo rek dañoo jàpp ne ñun ñoo war a yëkkati suñu xaalis fay ko ñëw ànd ak moom Pastef bi ak liggéey bi ndax Serigne Saliou ko daan na wax ne liggéey Serigne Touba de du ma ci yërëm kenn ndax xam naa la cay fay kon nag. lépp loo nga xamante ni si ni def nañ ko ci bis bi rek wala ànd nañ ko sëñ Babacar ci bis bi xeeb nañ ko lool buñ ko mënoon lu ñuy def ci bis bi rek ñun ñoo ko koy defal ndax wax dëgg yàlla sant daal mënut a weesu sant moom sëñ Babacar sant nañ ko bu baax ñun waa Ahlu Café Touba Xelkom Jannatuma waa sant nañ ko bu baax a baax buñ dooree liggéey ba léegi nag ñu ngi ci café gi jot nañoo wàllu fukki kiloy café ak ñett
was bi tamit jot nañoo jënd 10 kilos jinjeer ak 3 litres kii ndoxu limon jot nañoo jënd tamit citronnelle 4500 ak naana ak yi dem ci was bi yëpp daal ginnaaw loolu tamit jënd nañ 15 kilos meew ak 5 kilos l'écran loolu moo jëm ci meew bi mi ngi nekk ñaari mbana was bi tamit def nañ mbana ak lu teg café gi tamit jot nañee segg mbana ci suba instant bi ñoo ngi préparé pour seggaat noonu daal la ñuy taxawoo liggéey bi fas yéene koo ànd ak Serigne Babacar Touré mi nga xamante ni si ni moom mooy jëwriñu liggéey bi ñuy sant nag bu baax a baax ñu ci àndal mooy jëwriñu Serigne Saliou Tall Abou Mohamed di sant As di sant Yaay Faar ak ñoom As ñoom ñëpp daal bàyyiwuñu kenn ak ñoom Issa bàyyiwuñu kenn ndax àndu gi yaatu na waaye ñu ci bëri bëggoon nañoo ñëw waaye dañoo am ngànt ñenn ñi jot gi moo leen ko moyut kon nag ñu ngi leen di sant di leen jaajëfal bu baax di wax ne yii wuñ fi am rek yàlla ñu ko yàlla boole barkeb Serigne Saliou ñuy taxalu foofu kàddu yi. macha allah yi wuñ fi am rek yàlla nañ ko bokk ci barkeb Serigne Saliou kaddu yi am na solo lool mu mel ni moom moo jiite lépp lu jëm ci café gi ànd ko ak mboolem ñi nga xamante ni ñoo nekk ci wàllum was beeg la ci aju leeral na ko léegi waaye nag mel dañuy jël kaddu gi jox ko koo xamante ni daanaka nin baaw xam ne nit ki bu dee jëwriñ la daanaka da ngay gis lu ci ëpp ci jëwriñ yi dañ daal rek daal di toog beggandu naan di joxoñ rek naan def leen lii waaye kilifa gu mag ci Baye Fall dafa mos a wax ni daanaka lépp lu may digle dafay fekk ma jiitu ca daanaka moom day mel loolu lañ gis ni Serigne Babacar Touré moom la ñuy gis mu dox ndax moo jiite mbooloo mi waaye gis na ni waañ weeg fu ne mi ngi fay dugg di génn kon kooku wootewul rek daal di toog waaye daa woote ni fas yéene kat da ngeen ñëw ma ànd ak yéen liggéey bi Serigne Babacar ñu ngi leen nuyu baax di la ziar di la joxal wàccuwaay ba xam bis bi cëslaay li tàmbaliment bi ci tënk ak jamono bi fi mu toll ndax gis nañ ni woote woo ko ngir bëgg dara ja wala ngir puukarewu ay woote woo ko ngir toog rek nit ñi di def kon bis bi cëslaay gi lan la. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Serigne Saliou Mbaye ñu ngi lay nuyu te di la ziyaare di ñaanal mboolem axlu Wakana xan yëpp yu ñu àndal liggéey bi di santaat Serigne Saliou bu baax a baax nag ci liggéey bu màgg bi rawatina bis bu tedd bi nga xam ni moom bis la boo xam ni bu dikkee ci ñi xamul day doon mbégte ci ñoom waaye ci ñun ñi xamit day doon naqar ci ñun waaye itam ñu dundal ko ci alxuraan salaatu ala nabi xasida sant ci Serigne Saliou ñuy ñaan Serigne Mountakha yàgg fi ak Cheikh Mouhamadul Mountakha yàgg fi lool ak Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou bis bi nag Serigne Saliou moom wax ji du mën a bari di sant jëwriñ ji taxaw rek su ma ko santee rek day mën a yóbbaale mboolem waa ahlu bi yëpp rek Baye Moussa jëwriñ mboolem sëñ Maam Mor ñëw daaray ni ñoom ñëpp teew nañ fi xëy na ñi desit mën naa am ngoon gi dinañu teew waaye daal li mat a sant moom bari na lool waaye ñun sant nañ ndax suñ jëmm ju xeebu ji ñu mënoon a nekk ci leneen xëy na baaxu sëriñ bi moo ñu dimbali ba nga xamante ne tey li ñu nekk nii xëy na mën naa am rafet nañ ci njortu waaye nag xam naa wax ji du mën a bari daal ñi ngi sant bu baax a baax rek ñi ngi sant te di la sant di sant ahlu Wakana xan international ci njiital Baye Serigne Mbacke Ndiaye ak Baye Idrissa ak yow mii suñ leen limee rek mën nañu yóbbaale mboolem ahlu bi yëpp rek di ñaan suñu borom fekkee ko naga ni déwén ci barkeb xasida yi barkeb Wakana xan jërëjëf naa ne tënk rek laaj bu mujj bi ñuy laajte ndax wax nga ko léegi ni bis bi du bisub daanaka mbégte bisub naqar la waaye tamit da nga ko woote ci anam boo xamante ni gis nga ni kon alxuraan lañ ko lay taay ak xasida te ñaan moom yaakaar naa ni waxtu wu ñu war nañ koo def yaakaar naa ni ñi nga xamante dañuy gis ni kon dañ naan bis bi di ci indi yenn yoo xamante ni kii waaye day mel ni cëslaay bi nga ko cëslaay tey ku ko fekk dina am naw te bis bi waaye dina naw sa jëmm ji nga xam ne war nga bis bi waaw bis bi moom comme ni ma ko waxee rek fàttaliku la fàttaliku mooy fàttaliku waaju baax te damaa dégg mel ne mag mu wax ni fu lu baax nekk ku baax a ko fa bàyyi waaye su fa nekkee di sax di dem ñu baax ñam fa bàyyi ñoo tax bis bi ñu xëyee jàng nañ juróomi kaamil tëje ko mbooleem kaamil boo xam ne nit jàngoon na ko xaside yi mënuñu koo xam ndax fu nekk la ñu nit di envoyé la ca des nag mooy sant rek waaw ñuy sant tey xam naa di waajal siyaar boo xam ne Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou gën a demaat ngir sàkkuwaat ndigal ndax lu waay di def te àndoo ci ndigal rek su boobaa rek day mel loo xamante ni ñun duñ ko xam suñu demoon tey bu subaa itam mënuñu bis bi bu leen ko defati joxaat ñu beneen bisit ñu wéyal bis booba te it yéen a jooju lañ am te ñu ngi ciy waxtaan ak Serigne Cheikhouna Gueye ik fi nii mu ni jot na ki jege ci sëñ bi mu ni saa bu leen soobee rek fii ba ginnaaw suba mën ngeen a ñëw. jërëjëf sëriñ Babacar Touré jërëjëf jëwriñ suñu Mor jaajëfal bu baax a baax suñu Modou moom it nag taxawaay bi yaatu na lool ba léegi mu bàyyi lépp bàyyi këram bàyyi palaasam tëj ko waaye nag ki mi liggéeyal moom la xam li mu koy fayee ëllëg ñu koy ñaanal suñu borom ndax bi ñu xamanteeg léegi mëtagul 10 jours sax ci misaal mën naa ni mais lii tey jii ki ko naroon a def dama ko naroon a jëli fay ko kon tey moom li mu ma wax mooy ñaanal ma rek man nag dafa rafet ci man njort waaye Serigne Saliou moo yor lépp nañ yaakaar Serigne Saliou
mu fayal ñu ko ci barke Wakana Xan. nanu yaakaar Serigne Saliou mu fayal ñu ko ci barke Wakana Xan ñu ñu fay ñun ñëpp defal ñu tawfeex tey si ba bis bi ni ñu ko tàmbalee ñu àggale ko ci alhamdulilah rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bisimilah ñu ngi taxaw ak sëriñ Alayka Kamal mu mel ni day mel ni ahlu Wakana Xan mi nga xam sëñ Babacar Touré jiite na ko ci ndigalu sëñ Babacar Touré ak mboolem ñi nga xam ne ahlu Wakana sëñ Alayka Kamal moo jël si woon indi woon li nga xam ne moo añ bi sëñ ko ale bi nga indi añ bi day mel ni fekk nga fi ay mbokk taal yoo xam it dox nañ ci bis bi nga xamante daanaka def nañ comme yéen. waaw kay sëriñ Saliou ñu ngi lay ziar bu baax waaw mu mel ni comme ni nga xam ne moom lañu sëñ Babacar Touré Wakana joxoon ndigal ne bu xewlu noppee ñu indi ci xewal si barab bi ñu àndoo ko yéen bopp tey rek liggéey bi suba ba tey ni muy doxee kon nga gis ko ni ko mbokk talibé ni sëñ Babacar amee yéen la murit amee yéene ndax bi nga duggee si xayma ki yóbbu bool bi fekk nga fi yeneen i bool kon day mel ni ñun suñu bool mënu na ñàkk bay ñëw kon day mel ni barab bi teewoon na ko fekk nga fa tamit mbooloo mu bari moo xam ñi ngi si biir barab bi ñoo xam tamit xéw rek lañ fi xaar kon day ñaan si barke Sëriñ Saliou li nga xam ne moo tax ñu def bis bi suñu borom def lépp ay xéwal ki baawaan barke Sëriñ Saliou jërë ngeen jëf jërëjëf sama Samba kon daa mel ne ñu noonu la ñëwee ci barab bi fekk nañ fi ay nit ñoo xamante ne ñoom i def nañ comme ñun nga xam ne bis bi ñëpp a ko wàcc ñëpp a ko bàyyi xel berne yi nga xam ne indi nañ ko tey gis ngeen ni taalibe yi ñoom it ñoo ko fas yéene xewle kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndànk rek da ngeen dox ndànk rek da ngeen jaay ndax xëy na li ñu war a fekkante moom dëgg ba jotaayoo moom du bëri waaye li nga xam jëf na ko muy daara yi nga xam taxawal na ko si yoonu murit ngir bëgg a defar ndaw ñi ba ñu tego si diine tegal si li nga xam ne moom la Cheikhul Khadim bëggoon nga xam ñun ñi daanaka mën nañu ñi nga xam ne ay defar Serigne Saliou la ñoom lañu roy daanaka jot ñoo jaar si daara Serigne Saliou waaye ji nga xam ne ñoom la Serigne Saliou defar ñoom lañu roy waaw ñun suñu borom defal nañu tawfeex fekk nañ ko si këram gi siyaare ji ko waaw te bi ko gisee ba tey nag amatuñu sago si moom waaw moo loolu waaw ñu gën a góorgóor rek te xam ni moom Serigne Saliou moom mooy yàlla moo ñu ko jagleel ñun ndaw ñi suñu féete la waaw ñun ndaw ñëpp nañu gën a pasu si liggéey Serigne Saliou bi lépp loo xam ñu ngi ko woto Serigne Saliou nañ fexe ndaw ñëpp bu ñu si kenn njëkk bu ñu fa kenn mujj nañ ko def lañ ko la ko Serigne Cheikh bëggee mu lu ma ne xel kom ak daara yi nga xam ne nekk na daara Serigne Saliou yu fi Serigne Saliou bàyyi ñun ndaw ñëpp ñu commencé a jàpp si daara yi taxaw fa taxawaay boo xam ne comme ni ko Serigne bi bëggee la woon waaw jërëjëf barikalla